mbokki jullit yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo farataal ci nun julli juróom def julli juróom itam muy ak buum goo xam ne da ko doxale ci digganteem ak ay jaamam. noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. di seede ne sayyiduna Muhammad jaamub yàlla la te ndawul yàlla la. di julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. ginnaaw loolu bokki jullit yi noo ngi leen di dénk sunu bopp ñu ragal yàlla te tappoog di ko topp. noo ngi leen di wattandikuloo sunu bopp mooy yàlla ak wuuteeg ay ndigalam nañ ko wattandiku bu baax. ginnaaw loolu tomb bi ñu waxtaanee ci sunu xutba tey day aju ci benn farata ci faratay lislaam yi nga xam ne mooy ponk ñaareel ci ponki lislaam yi di kenoon diine bu doon am mbaar la jën wa nga xam ne moo ëpp solo ca yëkkatee mooy lii ñuy bëgg a waxtaane. loolu mooy lan? mooy julli juróom di li sunu boroom njëkk a farataal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci attay lislaam yi. mboolem atte yépp moom la ci sunu boroom njëkk a farataal. sunu boroom mi ngi wax ci suuratul bayyina aaya 5 ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu yàlla te sellalal ko jaamu ga tey taxawal julli di joxe asaka. loolu day mooy diine ju jub ji. wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu salata wa yuutu zaka wa dalika diinul qayima. kon julli mooy ni sunu borom njëkk a farataal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jullit ñi, waaye itam mooy ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee dénkaane ci ak dundam. bim tollee ci tawat jooji nga xam ne ci la fi bàyyi ko ci ay saaxam yu mujj, bokk na ca la nga xam ne moom la doon dénkaane te mooy li mujjee dénkaane mooy na ngeen fonk julli. assalaa assalaa assalaa, na ngeen fonk julli, na ngeen fonk julli, na ngeen fonk julli. julli mooy ponk bi nga xam ne lislaam du yolomalal jullit bi mukk mu di ko bàyyi. ak doonte mi ngi ci jamono yoo xam ne yu jafe la taxat, moo xam jamonoy xare la wala jamonoy tukki la wala jamonoy feebar la wala yitte yi bari na, liggéey yi bari na, sars yi bari na. lum xat-xat lislaam du ko yolomalal mukk julli ba ne ko bàyyi ko, mën nga koo far bàyyi. mën na laa yolomalal nag ci anam nga koy jooxee. bu dee da ngaa feebar wala nga nekk ci ab tukki, mu may la nga wàññi ñeenti rakka yi def ko 2 rakka bu fekkee ne tukki ba mat na 10 francs wàññi. te li ëpp ci waa ngirum imaamu Malik wax ne 72 kilomètres bu matee juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar man ngaa tàmbali wàññi ak eti aju ci ay atte ak i sart. waaye liñ bëgg a wax foofu rek mooy julli moom lu mën a xew lislaam du ko teggil jullit bi. ak doonte nag anam gam koy defee lislaam mën na caa dugal ruxsa ak jàpp ndal wala ak yombal. di jaamu yàlla gi nga xam ne moo gën ci jaamu yàlla yi. moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa xaafizan ala salaati annaha xayrul ibadati fa azim sha'naha. wa xaafizan ala salaati annaha xayrul ibadati fa azim sha'naha. Sëriñ Tuubaa nee na nga fonk julli te sàmmanteeg moom, ndax julli day mooy jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla yi. mooy jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla yi. kon na nga màggal mbirum julli bu baax a baax a baax. loolu nag daa mel ni ñu bari ci ñun dégguñ ko, rawatina mbokki soxna yi. julli moom ñu ci bari dañuy bàyyi mu jàll rek, rawatina buñ nekkee ci xew yi. léeg-léeg da ngay dem ci aw xew woo xam ne dañuy taxawal julli waaye góor ñi dong ñooy julli, ay benn ñoo ci ànd ci jigéen ñi. bu yàggul rek am na wenn xew woo xam ne bi ma sëlmalee xool jigéen ñi toog damaa wax ci sama xel ne waa ñi ñëpp moom xanaa amul ngànt moom
ñi ñëpp groupe bi yëpp moom xam naa ne maasee wuñ ci am ngant te itam nag mooy kóllëre gi dox suñ digganteeg sunu borom ni ma ko waxe léegi mooy kóllëre gi nga xam ne itam mooy leeral suñ diggante ak ñi nga xam ne duñ ay jullit kon lu mat di fonk la lu mat a fonk la moo tax Sëriñ Tuubaa fonk woon ko lool ba jaraloon ko mu wàcce ab deram ci ndox ma kàbbar te nee na ba muy wàcc xamutoon ba xam lu ko cay fekk daa ci soññee lool musu koo yolomal waaw ba ci sax ñi nga xam ne ñoo ko daan noddal wax nañ ne ci njaareem am na bis mu ñëw ci jàkka ji fekk booba noddukat bi ñëwagut moo fa jiitu noddukat bi waaye keroog tàng na tàngoor woo xam ne kiimaan la julli nag doon lu bari ay njariñ bala ma cay ñëw sama xale ngi rot ci ñenn ci ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu di julli waaye nag léeg-léeg dañ koy def xuma goros lañ koy xuma dañ koy boole loolu nag ñi tukki la ëpp lu muy dal moom ñi tukki la ëpp lu muy dal waaw duñ julli tisbaar takkusaan timis gee ba gee rek ñu ñëw rek fa séenee boolee loolu yëpp julli dafa am waxtu inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta loolu la alquran wax nee na julli day farata la joo xam ne war na ci ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla di farata joo xam ne nag dañ koo wutal waxtu Sëriñ Tuubaa itam wax na ne képp koo xam ne sàggan na ba waxtu julli raw ko ci lu dul ngànt loo xam ne sariya nangu na ko kooku na xam ne am na bàkkaar bu rëy loolu di lu mat a bàyyi xel loo mën a nekk loo mën a jàpp ndax ña lay tënk ay say moroomi mbindeef rek lay te laa taata li maxluqin fi maasiyati lxaaliq mbindeef kenn du ko topp ci mooy yàlla kon bul wax ne tubaab bi damaa may heure sàngam may dagg sama liggéey wala nangam ak nangam wala bu ma defee lii dañ may dàq fi ne ñu dàq la sax te ngay julli ci waxtu moo gën ngay dajale julli yi di ko fay ci lu dul waxtoo ndax la la cay fekk ëllëg moo tax loo ci mën a amee ci adduna rek na la wóor ne bu ëllëgee la lay tegu ci ay daan mu ko ëpp doole julli itam bokk na ci ay njariñam mooy caabi yiw yëpp mboolem xéewal yëpp caabi ji koy tij ji mooy julli te itam sunu borom da koo boole ci melokaani way gëm yi nga xam ne dañoo texe qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashi'un gis nga ko nee na way gëm ñi texe nan mu mel ni dañ koo laaj ñan ñooy way gëm yi texe mu ne ñi nga mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy ànd ak toroxlu naka noonu itam julli ak leer la goo xam ne day leeral yaram rawatina xar kanam kuy julli fi ne julli gi ci leerub julli gi day dem ba xar kanamam day leer boo ne ko jàkk rek xam ne kii ab jullit la day leeral ruux day leeral ak ruux naka noonu itam day laabal ab xol naka noonu itam day far ay ñaawteef ak i njuumte moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis ba ne araaytum law anna naharan bi baabi ahadikum ila axiri ndax bu fekkonte ne dafa am kenn ci yéen koo xam ne ak dex dafa nekk ci buntu këram bis bu set mu dugg ci dex googee sangu ca juróom yoon ndax kooku dara ci tilim dina des ci aw yaramam ñu ne ko déedéet kooku kay du tilim kuy sangu juróom yoon ci bis bi kooku moom du tilim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne noonu nii la julli juróom mel ci ay bàkkaar loo tilim ci ay bàkkaar boo dee julli juróom day dem ba seetal la wicc ci bàkkaar yooyu julli itam bokk na ci ay njariñam mooy caabi aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na benn waay bu ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg nga digal ma loo xam ne bu ma ko dee def bu ëllëgee dinaa ànd ak yow aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon digal naa la ngay julli nga fonk julli naka noonu itam julli sabab la ci sori mbooleem lu ñu sib ak lu xaraam maanaam jullit bi bu fonkee julli tey sàmmanteeg moom nag ni ñu ko digalee kenn kàttanam loolu dina ko musal ci def luñ sib ak def lu xaraam moo tax suñu borom wax ci suratul ankabut ne yonent bi jàngal li nga xam ne moom lan la wax yu ci téere bi waaye tey taxawal julli ndax julli kat day tere lu ñaaw ak luñ sib
nit ki bu fonkee julli day dem ba dootul mën a def lu ñaaw dootul mën a def luñ si ndax julli gi mooy dox digganteem ak lu ñaaw ak luñ si daf cee teg ne tudd yàlla mooy li gën a màgg yàlla itam lépp lu ngeen di def xam na ko utlu maa uxiya ilayka min alkitab ila axiri aya moo tax Sëriñ Tuubaa doon mel ni kuy leeral aaya boobu ne waalam bi annaha an ilfahshai wa munkarin tanha bila xafaa'i lakinna da bi sababi alxushuuci la bi gayrihi fahsha wa naa il malala ne na xamal ne julli day tere lu ñaaw di tere lu sib loolu moom lu leer la loo xam ne nëbbuwut waaye nag lii tax mu mën a dox diggante jullit bi ak def lu ñaaw ak luñ sib maanaam lii tax muy teeyee def jullit bi lu ñaaw ak luñ sib mooy muy toroxlu ci julli gi di sàmmanteeg àtte julli gi saa yu kàbbaree rek mu génnee xelam ci mboolem lu nekk ci àdduna di xalaat suñ borom ak màggaayam ga ak yi nga xam ne moo aju ci al barsaq ak bis penc ak yete aju loolu moom bu ko dee def rek day dem ba dootul mën a def lu ñaaw ak luñ sib ngir julli googu yi nga xam ne mi ngi koy sàmmanteeg moom te di ko jox àqam waaye nag bu dul loolu moom du la tey def lu ñaaw du la tey def luñ sib moo tax ne laa bi gayrihi fahsha wa naa il malala bu dee yaa ngi julli donte da ngay jaamante ci jàkka ji ñëw waaye teewul moom saa yoo kàbbare yaa nga ca marché xel maa nga ca marché ba xel baa nga ca ka nga joxalante woon rendez-vous xel maa nga ca nangam ci yitte yi àdduna yi du jeexi boobaa moom loolu moom du tee nga mel ni ñëpp rek di def lu ñaaw luñ si yàlla na ci yàlla musal kon mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te tonk ko yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina